waaw yokkute moom wax dëgg yàlla gis nañ ci yokkute bu baax ndax bi yàlla dogalee juróomi mbana yi njëkk a togg sama kër lañ ko toggee ñu luwee camion indi ko fii Xelkom tey nag buñ demee bay def 60 mbana di def budget 14 millions loolu ak cant la loolu yokkute la dëgg yàlla loolu moom yokkute la macha allah. jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy topp ci seen chaîne bii di Yakhine TV amati nañ mbégte ànd ak yéen fi nga xam ne moo di Xelkom tey nag dis gaaw yemook juróom-benni fan ci weeru décembre atum 2025 ñu am mbégte dalal suñu yaay moom mi nga xam ne jëwriñ la si liggéey bii di fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté ci liggéey bu am solo bi nga xam ne amal nañu ko ci mbàccum gerte fii ci Xelkom waaye dañu koy jébbal kàddu gi bu nuyoo soxna si ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu waa daara ji yëpp di jiital bu baax suñu sëriñ suñu jëwriñ sëñ Muntaxa Bachir ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi mu yàgg fi téwér lool noonu lañ koy nuyolee sëñ Cheikh Saliou mu sëñ Saliou suñ borom yàggal ko fi may nuyuwaat waa daara ji yëpp di nuyu bu baax waa Yakhine TV macha allah ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñu nekk boobu ba léegi toggu leen yéen a ngi def ay interview dugg ci dëkk bi dugg ci àll bi mu nekk liggéey bu am solo macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar nuyu nañ leen bu baax a baax waa di am mbégte lool soxna si ci li ma laaj. jërëjëf soxna Maada laaj bi njëkk bi rek mooy bu ñu bëggoon a xam soxna Maada ak fondation bi Donay Soxna Faty Diakhaté kañ nga si bokk. waa fondation Soxna Faty Diakhaté maa ngi ci bokk depuis 2019 ci laa duggoon ci daara ji di liggéeyal sëñ Saliou yàlla dogal ñu def fondation Soxna Faty Diakhaté di waajuru sëñ Saliou. lan moo la motiver ba nga bokk si. waa xanaa nekk ci taalibe juddu si taalibe rek waa ndax samay waajur bu góor Alaaji Maysa Seen ku la xam na ko sëñ Fallou ndax moo nekkaloon sëñ Fallou Dakar sama waajur bu jigéen nekkoon taalibe sëñ Saliou ma judd ci loolu nag daal di soobu ci liggéey bi nga si duggee maanaam boobaak léegi ñaata at la. waaw bi ma ci duggee léegi 2019. ba nga si intégré wu. waaw ci laa duggoon ci daara ñu fal la nga nekk ndeyu daara. waaw fan ñu fal ma nekk yaay daara. liggéeyu ndeyu daara suñu ko waxee ñi xamul mooy lan. waaw liggéeyu ndey daara nag mooy nekk yaay rek. ndax képp koo gis rek ak doxalinam ci yar bi ak teggin bi ak taalibe bi. buñ demee ba ràññee la si macha allah moo waral ñu def ma nekk ndey daara daayira bi ma ànd ceeg waa daara ji daara fu nekk daara Ngaay daara Louga daara Thiès daara dëkk yëpp macha allah bari na ba diaspora bi. lan mooy seen liggéey ci biir kuréel gi en tant que ndey daara. waaw suñu liggéey maanaam mooy ndax ñun ba ñuy doog a soobu ci liggéey bi ñu dañ daan nekk ci waañ bi di togg léegi nag bi yàlla dogalee ba ñu wàccee ñu def ñu ndey daara ñun dañuy toog rek di ànd xale yi ci liggéey bi di leen wan liggéey bi ni ñu koy doxee ndax ku la jiitu ci néeg dina la wan koy fanaan yàlla dogal ñu di leen wan liggéey bi ànd ak ñoom liggéey bi lu ñuy def ñoom tamit ñu wooma ne lii la ñuy def lii la ñu war a togg lii la ñu war a defaree liggéey bi ñu nit bu ñu amee sunu xalaat ñu ànd si ci yéen yokkute ngeen amal ci biir kuréel gi. waaw yokkute moom wax dëgg yàlla gis nañ ci yokkute bu baax ndax bi yàlla dogalee juróomi mbana yi njëkk a togg sama kër lañ ko toggee ñu luwee camion indi ko fii Xelkom tey nag buñ demee bay def 60 mbana di def budget 14 millions loolu ak cant la loolu yokkute la dëgg yàlla loolu moom yokkute la macha allah. boo leen di waajal Xelkom organisation bi noo leen koy amale pour wàccaay bi comme lu ci mel ne mbàcc mi. waaw mbàcc mi organisation bi du mbàcc mi rek sax ndax dinañu def waaru tisi dañuy def jënd ay tisi ñaw ko
ay def ko ay conteneur sax camion indi ko sëñ Cheikh Saliou pour ndongo yi ci daara ji. beneen bi barabu soxna Fat Jaxate dañuy def chaque année ñu togg ay laax dem yeesalaat barab bi dundal ko daal loolu tamit période bu nekk ak kiyam la. beneen bi bu nawet bi plastique yi moom la ñuy indi 1000 wala 2000 paires indi ko Xelcom jox ko ndongo yi ñu sol. waaru mbàcc mi tamit bu ñëwee noonu la ñuy defaat rek waaw ñëw togg sunu liggéey mooy dugg ci biir àll bi gis nga camion bee ngi noonu di dem di yóbbu ay berne ñi nga xam ne ñooy liggéey ci tool yi ñu di leen jox ñuy lekk ak di naan ñun sunu taxawaay ñun fondation Soxna Fat Jaxate mooy loolu. man bëgg naa ñëw ci li nga xam ne ki nii mooy nan ngeen def ba mbir mi comme wax nga ne ko da ngeen a tàmbalee si juróomi mën a ba tey de juróom benn fukk. yéen stratégie ngeen teg ba mbir mi law askan bi bàyyi ko rawatina taalibe yi. waaw liggéey sëñ bi rek. liggéey sëñ bi rek. waaw sëñ bi moom it da cee dugal loxoom. waaw ndax yàlla dogal na bi ñuy commencé am na ñoo xam ne gis nañu liggéey bi mu neex leen. ñoom it ñu sóobu ci liggéey bi. waaw ñu sóobu ci liggéey bi. ñooñu loolu daal la yàlla dogal ñoom it ñu sóobu ci liggéey bi macha allah. waaw. dëgg la donc lan ngay wax ñi nga xam ne nii ñëwaguñ pour ñu sóobu ci biir fondation Donay Maam Fat Jaxate. loo leen di wax ñi nga xam ne ni bokkaguñ te am yéene bëgg a bokk. waaw xanaa di woo ñëpp ci liggéey bi rek. di woo ñëpp ci liggéey bi. ndax liggéey bi gis nga ko nii waañ baa ngi ne. ñëpp dañuy gis liggéey bi ni mu demee ci li ko waral nag mooy ci fulla ak fayda ak yar teggin amuk taalibe. loolu moo waral tey macha allah fu ñu egg tey ñu egg fa. ndax comme ni ma la wax rek boo jógee ci juróomi mbana ba dem di teg 60 mbana tey. loolu macha allah du jàmbaate sax xaw ma nuñ koy waxee daal. mais yoonu yokkute la ndax sëñ bi dugal na ci loxoom. ndax daa amul benn tànk yi caaxaan. liggéeyal sëñ Touba rek moo ñu ci tax a jóg tey buñ demee ba egsi fii te dañu ñaan yàlla mu gën a kawe. kàddu tàggatoo yi. waaw. kàddu tàggatoo yi. waaw kàddu tàggatoo yi nag may santaat bu baax suñu borom. di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sama ñaari waajur ba ñu tëdd yal na yàlla yeesal yërmande si ñoom. di ñaanal ñëpp. waaw di ñaanal bu baax tamit Yakhine TV macha allah. ndax daawit ni la ma fekkee ci tool yi jël ma di ko ñaanal Ablaye Yakhine yal na yàlla dëgëral taxawaayam te yóbbu rajo bi télé bi fu kawe ci barkeb sëñ Saliou. amiin maa ngi koy ñaan ci sama biir xol laa ko tibbee di ko ñaanal bu baax moom Yakhine TV macha allah. waaw di santaat bu baax tamit sama borom kër. ndax tey jii bu ma ñëwee ba fii gannaaw yàlla moom la. ndax su fekkee ne dama bëgg a bokk ci daara ji nekk ci di liggéeyal Serigne Touba. moom bu ma tere woon tey du ma egsi fii. waaw may sant bu baax ndax dama koy ànd ak samay njaboot samay doom. ñu ngi ne ci waañ wa di togg. ñeneen ñi ñu ngi nii taxaw at bu jot maa ngi ñoom ñooy ànd. di liggéeyal Serigne Touba. kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax. di sant bu baax suñu jëwriñ. sëñ Souhaïbou bu Mbàkke Ndooy. moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. ndax moom taxawaayam. ñëpp xam nañ ko ci liggéeyu sëñ Saliou ndax moom ndongoy tarbiya la. bi ñuy sos daara ji dañu nañu liggéeyal Soxna Fat Jaxate taxawu ci. ñuy def ay natt commencé ci 1000 francs chaque mois. ñu di ko natt suñu première Xelcom amuñu woon budget bi tey day ñëw rek doo ci taabal bi def ay 14 millions ay 10 millions ñu songandoo ko am na ñoo xam ne dañuy bëgg a liggéeyal sëñ Saliou te amuñu fu ñuy jaar ñooñu noonu ñëpp dugal ci seen loxo ba diaspora bi fu nekk tey ba liggéey bi egsi fi kon ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax. jërëjëf di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf di ñaanal Cheikh Saliou Mbacke suñ borom yokk ay leeral taam ci barkeem. amiin barkeem sëñ Saliou. jërëjëf.
jërëjëf Dior. jërëjëf mbokki internet yi ñu doon topp ci Yakhine TV la voix de la certitude ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di sant bu baax soxna Maada Sène di bokk ci ndeyi daara fondation Données soxna Maam Faati Jaxate ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci kuréel gi ci ak njàmbaare waaye tamit ci ak pasteefam tax na tamit ñu nangul ko moom it mu nekk nit ku oyof di ko ñaanal yan bi oyof lool ci kawam di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacke yàlla guddal fanam ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Saliou Mbacke suñ borom may ko ci li kawe njortam di ñaanal mbokki julli yëpp jàmm ak salaam